ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñu safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. daal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours bu fekk gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi mais vidéo bi loolu dina si am solo dina tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot moo ngi noonu ñëw nag tey si ab vidéo bu am solo naaw li nga xam ne xewoon na fële sa Touba te jamono bii nuy wax ak yéen nag mën nañ ne ndox ma daat nay wàññeeku bu baax a baax gannaaw ba nga xam ne gouvernement bi daat nañuy si def ay jëf yu am solo ñu gis ki nga xam ne moo di Maimouna Dieye bi mu demee fële sa Touba kaddu yu rafet yi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké daat na koy yëkkati loolu nag si leen di ñëw ak coow yi nga xam ne amoon na fi liñ doon wax yépp ndekete yoo loolu lépp dara amu si mu nekk ay kaddu yu am solo yoo xam ne Serigne Mountakha daat na koy seedeel ñi nga xam ne nag ñoom la ñu fal ñu bees muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. mu ñëwee nag ci tontu bi nga xam ne Serigne Mountakha Bachir tontu na ko soxna Maimouna Dieye loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ndax ku dégg nee naa léegi adab bi mu doon waxee ak yi mu lim yépp ne indi nañ ko ci Touba. moo lay wan ne la ma yëgoon yëg nañ ko mooy dama yàgg wax ne taxawu Touba li ñu defal état du Sénégal na nekk seen yitte alhamdulilah nag bi nga xamee ne def nañu ci góorgóor doonte danaa ci ñëwaat léegi ci li nga xam ne mooy li war a am suñu kanam danaa ci ñëw waaye fi ma bëgg a taxaw rek mooy delloo gi ko xam ne sëñ Mountakha Bachir jël na kàddu tontul ko boppam sant ko ci li nga xam ne état bi def na ko ndax dégg nga ne ko say kilifa muy état bi waaye sant ko it ci ni mu ko tontu da nga xam ne yëg-yëg bi Maimouna doon waxee parce que ku am yëg-yëg rek xam ne yëg-yëg lay wax ndax dégg ngeen Maimouna ma suñ sañoon ñëw toog fii te muy dëgg lool nit ku baax la yonent daan jàngale naan réeru wala suurut koo xam ne dafa lekk ba suur mbokkam lekkut li muy tekki rek mooy diiney jàppante la bu dee ci tubaab bi même bu dul diine loi pour dund ci jàmm fokk ñu jàppante mooy war a léeg-léeg nit di liggéey ñu koy dagg ci la muy liggéey mu dem ba liggéeyatul njëy liggéey ñu leen di dagg di ko fayee ka daan liggéey loolu incha allah gëm nañu Sénégal dina àgg fu parce que loolu l'islam moo ko njëkk a jàngale ndax loolu mooy waral dund ci jàmm kay laa yakuna dawlatan baynal aghniyaa minkum ala kulli haal sëñ Mountakha sant ko ci taxawaay waaye yitteem waaye taxaw gi nga xam ne taxaw nañ ko ne ko kontaan nañ loolu am na lu mu tekki mooy ànd ci dëgg rek a baax ak naxe baaxul daa ngeen dégg ku mel ne Macky Sall daf daan xëy ne damaa def dara di wax ne li ma def ngi war ngeen koo gis wallahi lam defoon bu doon dëgg li am du am wallahi bañ naan 45 milliards def nañ ko ci mbënn mi wallahi bu amoon li amoon du am te kooku ragal naa état du Sénégal dana ci liggéey léegi nag li ci des mooy bu yëf yi jàllee nawet bi wàññiku la ca jëkk mooy Touba defe naa Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma su ma jiwul di ko na nga koy wax dem moo xàll dëkk yu ay mbedd yoo xam ne quasi 30 mètres loolu dama ne Europe boo ñëwee Europe da nga ko fiy gis mbedd yu yaatu loolu gis bu rëy la bañ koy xàll booba soxlawu ko mais tey la ko soxla loolu gis-gis la gis-gis bu rëy tubaab yi noonu la ñuy def xàll mbedd 30 mètres dëkk bi yaatu tey buñ doon gas ay yenn canal waxuma nag yii nga xam ne ay tuyaux yu dul dara nga xam ne aw béy sax bu ca duggee te loolu wala suuf si sabiya bi parce que fokk bala ngaa tabax parce que boo demee ci xurum bi ci jumaa ji waaye mbokk yi bu ngeen demee ci jumaa ji foofu yëpp lañ ko tabaxe te ba noppi amul assainissement mais loolu musiba la gëm naa ne jumaa ji ci grande mosquée Massalikul Jinaan gëm naa defewuñ ko noonu yaakaar naa ko gëm naa ne defewuñ ko noonu ndaxte ndox mu bari moomu amul fenn fu mu jaar ndax dama wax at yee passé ne leen bi mbënd mi tàmbalee xew ñu naan ma Dakar googu mbënd ma ne leen nañ waxante dëgg ñu naan lii daaw la am at yee passé maa kay dimi ma ne leen dimi ragaas ni jaam ma ne leen waaw ngeen baal bu jëkk ki ñu ngi Dakar may wax naan li bu jëkk niñ daan tabaxe mooy da nga daal gis koo xam ne day tabax këram ëtt ba sax da koy bàyyi mu jël ndox
mbedd ma di jël ndox fenn fu ne di jël ndox mais léegi ma ne leen léegi dëkk bi yëpp dañ koy tabax booba daanaka ay tali amul léegi fépp ay tabax la tali bi dañ koy tali ndox du jël ndox kër gi léegi da nga koy peron ba mu jeex du jël ndox mbedd ma ca la ñuy nawaroo sonne sotti ndox ma waaye mbokk yi bu ndox mi wàccee fan la jëm fan la jëm fan la jëm kon loolu fokk ñu def assainissement ay tuyau yu baax ndox ma cay dugg yoo xam ne nit mën naa dox ci biir di daw am na ci yoo xam ne day laaj pompe su ko defee loolu danay waral ndox ma cay génn ñu mën koo defar ngeen baal ma dama am fu ma jëm jazakumullah. salaamaaleykum wa rahmatulah ànd jubal Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm ju bari di ko sàkku ci yéen daa am wax ji am na solo quoi ndax boo dégloo moo naan yéene ji kon man ni ma ko jàngatee xëy na ma jur nag parce que lii moom sama analyse personnelle la maa gëm ni sëñ bi dafa amoon ñu ko gëmloon ko ñii yéene gi ñu am mooy maanaam màbbal leen war a xeeti mel noonu moo tax boo toog insisté lu bari ci yéene ji kon fausse information am te ne nii ay ñu ko jege laa gëm ñu ñoo ko doon jox di ko gëmloon ko gars yi bu ñu ñëw ci pouvoir bi gàmm yeeg màggal yeeg nangam ak sangam yëpp dañ koy tere ainsi de suite mais nag le rappel profite aux croyants fàttali moom dafa baax lu leen neex mun ngeen koo def ndimbal doo leen mën a yóbbu waa Touba yóbbu leen ko ndax suñuy mbokk jullit lañ te wax dëgg yàlla sa mbokk jullit bu nekkee ci jafe-jafe yow dafa mel ni yow yaa war a nekk ci jafe-jafe kon lii xew Touba yal na suñu borom taxawu leen fa génni leen ci naqar yooyu noonu ba mu set wecc ba mel ni mus faa jaar waaye nag yéen ñi dafa dem yéen waa pouvoir bi nii bu leen sëñ bi lebee bu leen ko lebal ndax du koy fay bor loolu dama koy fàttali rek bu leen lebee bañ leen ndax sëñ bu leen lebee tamit du ko fay bor du fay bor de dama leen koy fàttali rek nag asalaamaaleykum wa rahmatulah. ala kulli xaal mbokk yi may mun a jéey ma ne xitaab bi wax ju rafet ji ni mu waxee la siyama taxaw gi mu taxaw ci ñi nga xam ne dañoo am problème muy Touba ci ndox mi ci aala yi nga xam ne jël na ko état bi jël na ko si aala yi nga xam ne état bi jël na ko pour taxawu leen siite la doo ecco Marco grazie aala yi nga xam ne état bi jël na ko pour taxawu leen mu lim ci yu bëree bëri mais dafa am ci xitaab bi lu mu wax lu am solo répété yaat ko nag muy ndox bu bëree dama leen di wax ne bu ngeen gisee ci Europe assainissement balaa dëkk am assainissement day am démb dégg naa benn mbokk di ko xaw ma kan ci groupe bi muy naan lu tax boo demee ca fi tubaab bi tabaxoon du taa te wax na dëgg damay wax ne lu mu taw am na koy wax démb de bay wax ay almadi day taa waaye defe naa dikkoon moo ko wax dikkoon ke nekk na Dakar xam na ko boo demoon ko de Dakar biir Dakar ndox ma du taa ndax lan assainissement tubaab bi day assainir ba pare doo ko tabax nun nag dañuy tabax ba pare doo ko assainir boole sax duñu assainir muy loo xam ne lu ko gën a garaaw amul damay wax ne la ko indi woon bu njëkk nun suñ gars yi dañu daan nax yi mooy jël àll parce que ay milliards mooy moom ngay jël pour def ko suuf si gars yi nag jël milliards def ko nit ñi di ko gis ñu naan ñoo def lee da leen di gën a neex comme nun nax ñu dafa yomb jëli milliards def ko fi mu toll nii tey bari na ci jumaay Tuubaa ji tey am na ci ñu ci sawar lool ci def ci àlla parce que sawara ba ca kaw ñëpp di ko gis ñu naan jumaayu sëñ ba waaye bu doon nañ dajalee milliards def ko assainissement dëkk bi am na ci wax seen dërëm duñ ko ca def seen dërëm duñ ko def man nag soo baa naa jël sama dërëm ndax xam naa assainissement li muy jëriñ ci dëkk li muy jëriñ may mun a mu ne nañu taxaw dégg nga li mu wax ci wàllu ndox mi lan la mën a jur wax na dëgg ndox moomu fay taa day jur ay maladie yu bari dégg nga mu naan service bi seen daa ñëw pompe ndox mi wax na dëgg dégg ngeen it mu naan li ciy jóge ci ay yoo day produire ay yoo yooyu lu garaaw lay doon feebar yu bon lay indi allah kulli haal gis ngeen mu insisté ci wax it ne indi nañ ay sànke pour nit ñi parce que yoo bu xasee bam sànke rek moo la ci mën a dimbale pour nit ñi protéger wu man damay wax ne yoo bu fekkee dafa bari gi sànke mënoo dox di ko gàddu waaye lu mu ca mën a doon maa ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu Maymuna li mu wax na ko sénégalais xam la siyama Touba ci set te wax na dëgg ndox boo xasee ba bari nii set dana xaw a jafe ndax douche day am problème fossé day fees waaye ndoxum naan mi même forage yi wala lu bari ndox mi mën na fa àgg ba pour nga naan ko problème di nga mun a indi nañ ndox moo xam ne pour nit ñi di ko naan ndox mi dootu nekk ndox mu normal muñ mën a naan dëgg-dëgg kon na di wax ne yàlla na yàlla taxaw état du Sénégal yàlla na yàlla taxaw waa Touba la fa amit incha allah lii moom jeex ren maanaam bu jàllee